aadama yahatani fawqa raqabati kulli awliyaa illahi taala ñu ne ko ndax sa jamono kese la mu ne déedéet min la dun aadama ila nafxi fi suur dafa wax ne jël naa sama tànk teg ko ci mbaggu képp kuy wàlli yi bu nu waxee mbagg nag muy xam nga nit ñaari mbagg lay am mooy charia ak xaqiqa teg naa ci sama tànk mën Seydina c'est-à-dire kawe naa ñépp ci charia kawe naa wàllu yëpp ci xaqiqa ñu ne ko fii rek la mu ne déedéet min la dun aadama ila naf i fii suur ba yàlla bindee maam aadama ba yowmal xiyaam fii ñëw di wàlli yu may sa kilifa tax sëñ Babacar ne kullu shuyuqi mooy bépp sëriñ nee na cheikh nee na axazu an nii wax boobu rek la bëggoon nettali mu ne yàllax woy bi ne fa xawlul xaq waxu dëgg ngoog de mun faridan ku dul cheikh ñeme woo ko wax ñu ne ko rawante bi fii la si mu ne déedéet min xadratil xaybi ca xadratul xaybi la wala cheikh rawee ñëpp kon démb la leen raw tey door a ñëw inna rabbanaka borom asamaan ak suuf alaahu moo kawel siit na cheikh radiyallahu taala anhu